Sénégal fi mu toll xam ngeen ni cohabitation mënu fi am blocage institutionnel moo fi am salaire yi bloqué économie bi taxaw réew mi yëpp sonn mën na déboucher ci lu nekk te bu boobaa ñi jëluloon seen responsabilité ñooy responsable man nag damay jël sama responsabilité maa ngi ñi ma àndal ñëpp parce que lii may wax ñoom waxtaan naa ci ak ñoom consulter naa ay responsable du parti mais jotewuma dara ak pouvoir xamuñu ni ñoom itam li ngeen yëg la ñu yëg tey waxtaanaguma ci ak ñoom mais sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal dinaa ko def xooluma ci dara sama réew laay xool ragaluma ci dara ragaluma ci dara quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens ragaluma ko man réew mi laa moo ma ñor ëllëgu réew mi moo tax ma jël décision bi te nag bu jafe woon ba jafe ñooñu duñu jël responsabilité yooyu fii ñu toll nii ñu bari ñi ngi xalaat ëllëg assemblée bloquée kenn du mën a élire président kenn du mën a def dara mais bu boobaa président de la république mooy jël ordonnance il gouverne par ordonnance te loolu c'est un recul démocratique l'assemblée doit jouer le contre-pouvoir mais malheureusement dafa am ñoo xam ni à travers leur réflexion dans la presse vraiment te nekk ay mag te réew nag bu tollee foofu mag ñi dañu war a ñëw nag wax ak xale yi